box sa nga nga xamne ñom la nek fi bayan munique wa man la bekay donc ma ngi profito dem di balax sénégalais yépp ci tabaski nga xamne ci lañu genn di wax yalla ñu yalla boré bal té yalla mu nek ci mu jëddul tabaski waaw kon ma resné mais li nga xamni mo fi jott xew ci match bi nga xamni ñu koy amal bayan munique depuis le 7 septembre wala dem ak mom le 24 septembre kon le 12 altiné ci goudi le 12 manam amna ben mouvement bu ñu wax pegida mouvement bo xamni ñom ay anti immigration la ñom dañuy wax ni ñom xef lañ bo xam ñom dañuy wax ni seen dëkk bëgguñu fa gis benn xef bu dul ñom rek voilà ma ñoo nañ fa nak ci tante yi nga xamne seen bokk sénégalais fa lañ nekkon minuit japp 1h bañ fa ñëwé nak bëgg nañu dugg ci bi tante yi mais nak suñu bokk sénégalais ak organisation yi and xef bi dañ leen wax na du ngeen dugg mais lool bi mi am police yi mi ngi taxaw ci téway police yi mais nak gëxon na am quelques jappanté mais ci ay carte lëm quoi mais lool tam bimu amé ñen ci seen bokk sénégalais ñaawul nañ taxaway police yi ndax ñun day xamuñu loi ay allemand exactement mais do na japp ni nit bu fekke da ngay organiser manifestation nek ci say droit benen mouvement bu ñëw war na mëna am distance waru ñu bayyi ñu leen jigé non leneen li stop manam le 13 septembre ci goudi seen bokk sénégalais do nak amal mars ci mbéd munich ñu ko commencé 9h japp minuit ci bi mars bi nak manam suñu ben suñu mbokk baye faali amal nañ ci amal ay jël ñu daanu da dem nañ ba ambulance ñoo ci mais ñi ngi sant yalla fa lay amul ben gañu gañu la li stop moy vendredi le 6 septembre bi ñu jëm ci suñu kanam ñi ngi sénégalais ñi ngi amal mars bu mag ci mbéd munique ñoo ngi éwuté communiste kep ku wëj turu sénégalais té nek fi ci allemand ñoo ngi la ci éwuté nga ñëw and ñu xaar bi su mëna nek moy lu ñu gënal mars bi nak mi commencé le 10 17h30 voilà 17h30 mars bi nak mi ngi amé ordre de place nak mi ngi nek 3 arrêt métro Banoff nak moy gare centrale voilà gare centrale Munich lanen li stop moy ñun day ay sénégalais dañ di ay sénégalais toll lim bi ñu ngi toll ci 2000 personnes yo xamné ñoo dund fi ci Bayern Munich ñoo dund jafé jafé bi mais lolé bi mu amé ba tay sétul nañu gis ñu suñu benn autorité bo xamné def na réaction waaw lool nak jaaxal nañu mais japp nañ ni wessoko ñu ngi leni xaar doon na neex tamit comme dañ ci ay doomu sénégalais ñu nekk ci ay jafé jafé ci autorité yu baax ñu xel bu baax taxaw ñu ci nam waré mais nak wëtuñ ci benn yoon ñi ngi sant yalla bu baax nak ndax bi mbir mi amé ba légui gis nañ organisation diaspora partout dans le monde ñi ngi may contacter soit Facebook WhatsApp wama sama téléphone ay organisation ñi ngi wone solidarité jëmal ko ci ñun ñi ngi ñuy jappalé manam lima sa jangat mo diaspora bi jën nañu xex bi def ko seen xex kon wëtuñ ci benn yoon ñi ngi sant yalla bu baax nak tay xex bi ñu ko wara amal jëm ak mom fi ba le 24 septembre tay ñi dem jusqu'au bout ndax suñu droit la dañ di sénégalais nak am droit ci dëkk ba ñu joggé am droit dañ fi ñu nekk xam gi ñu xam suñu droit nak xam suñu droit tamit nak ta xam suñu droit xam gi ñu xam suñu droit nak motax ñu ñëw fi ñu nekk fi diko fi manifester waye doon na neex tamit bu ñu jaxlé bu ñu gesso ci suñu autorité nekk suñu ginaaw waaw ma ngi jaajeufal ñëpp nak vraiment man jëru sax may li mais dama ci père fu melni wa maroc ñom fess nañ ci lool organisation yu nekk maroc manam dal sénégalais partout diaspora bi ñi ngi wone sen solidarité presse bi nak mom ma ngi remercier ñep presse bi japp nañ ñi ngi remercier ñep fassiyene dem jusqu'au bout nak préguñ dañuy dem ba 24 septembre waaw ñi ngi jaajeufal ñep nak ma amane bëtt di leen ko dé.